salaamaaleykum mbokki internet yi Lac Rose TV comme ni leen koy defalee saa su ne rek si seen émission kaay seetlu nag di émission boo xamante ni dañu ko jagleel képp koo xamante ni rek yaa ngi yëngatu ci wàllu seet di yëngatu ci ay wàllu ñaan di yëngatu ci ay wàllu kaaraange bayre ak lépp ñoom la ñu jagleel émission bi ngir wonele leen ak askan wi ba képp koo xamante ni rek am nga ci ay jafe-jafe nga mën a jokkoo ak ñoom ngir ñu mën laa saafaraal say jafe-jafe ginnaaw yàlla ak yonent bi saa su ne nag ñu di ci ànd ak ki nga xamante ni moom mooy Soxna Mbossé ñëw seet si ko ngir mu waxaat ñu lenn loo xamante ni xew na ci réew mi ak yi nga xamante ni ñoo war a xew ak yi nga xamante ni ñu ngi suñu kanam te ñëwagul Soxna Mbossé ñu ngi lay nuyu bu baax a baax. fay bu baax waaju baax maa ngi lay fay bu baax di fay ñëpp di fay waa Sénégal waa adduna ñëpp di leen di fay bu baax a baax di nuyu sëriñ yi diina yi sëriñ aada yi di nuyu Sonko di nuyu président Diomaye ko nuyu bu baax a baax di nuyu njaayeen bi sama sët bi bu baax a baax ak ñi ànd ak yow. Soxna Mbossé saa su ne bu ñu ñëwee fekk la nga génneel ñu lu bees indi nga fi seetu ndox indi fi seetu sondeel indi fi seetu kurus indi fi seet façon seet bu ne indi nga fi tey ñu ñëw fekk la nga teg benn plate def ci suuf def ci ay rëddi trait lii lan la nii. lii mooy seetu suuf suñu maam yi seetu suuf lañ doon def day réer sa duñ la xam foo nekk mbaa ñu nar laa sonal nar laa mbugal dañuy jël suuf tàmb gis lépp ci kàttanu yàlla ak mbaaxam man sëñ Fallooy sama maam nag bu leen fàtte loolu sëñ Ibrahima Fallay sama maam bu leen fàtte loolu waaju baax nu ma neex fële ci kàttanu yàlla ak mbaaxam sama maam ji da doon toog nit ñi di ñaan yàlla mu ne leen bu ma nee saal fàllu yàlla nangu aras yëngu te loolu moo am kon niñ toogee nii mën nga ñoo seetal dara ci réew mi wax ñu ne lii ak lii nañ génn sarax sàngam nañ def ni waaw waaju baax réew mi dafa tàng torop wante balay loolu dañuy nuyoo ñaanal ñi nga xam ne ñoo jiitu si bato bi gaal googu demoon ci géej gi yal na leen yàlla xare àjjana yal na yàlla oyofal suuf seen ko yal na àllaxire gënal leen ndax dañ doon wuti dong wante xale yi nañ muus toog ku leen ko wax nag téyewuñ dara duñu gëm wante Sénégal day neex Sénégal day neex barke sëñ Fallu ñi ko yor nii fowluñu ku yor xaalis askan bi defe ne mun nga koo nëbb mbaa mun nga koo njaaj barke sëñ Fallu di nga ko woqi li leen tax di mbaw fan yépp di wax xaalisu askan gi ñu toog di lekk la loolu moo fi deñ moo tax mënuñoo may doomu jàmbur ji jàmm nañ may doomu jàmbur ji jàmm xam ne ay bàjjanam ñu ngi toog ay nijaayam a ngi toog ay mbokkam a ngi toog dañoo nëbbootuñu nag ci kàttanu yàlla ak mbaaxam. boobu ba léegi ñu gis ci sa ay sorties da ngay insister ci ndaw ñi nañu toog réew mi dina neex parce que am na gaz am na pétrole terewul boobu ba léegi ndaw ñi ñu ngi jël yoonu gaal gi di dem. jinne la wala lu mu doon. jinne mun na nekk jinne waaju baax mun na ñàkk a nekk jinne ndax tey ji yow yaa ngi nii tey ngay wax xale bi ne xale yu góor yi ne ñii dañ leen nax ñoom Ousmane Sonko dañ leen nax naa jaar ci tur bi ñoom Diomaye dañ leen nax. dañ leen doon nax pour jot réew mi jot nañu réew mi ana lu ñu leen defal amu leen fu ngeen jaayee amu leen fu ngeen nangam xale yi dañuy gëm loolu loolu la ñuy gëm te doonewul noonu. mais géej gi lan mooy këpp gaal yi ba lu toll ni ay nangamu nit noonu di ci faatu mu mel ni sarax. géej dafa am borom yow tam nag géej gi ay jinnee ci dëkk di ay jinnee moom géej gi ay jinnee dëkk ci géej gi jaaya da ngay xam loolu ay jinne ñëw dëkk ci géej gi yoon yi sa ay jinne ko yor oto yi ngay gis ñuy këpp boo buggee laal seen i doom ñu pël la dafa am jinne julit am jinne catholique am jinne yëfër ay jinne ñoo am du benn façon jinne déedéet daa am jinne yoo xam ne bu ñu feebaree sax yow ma leen yor danga leen war a faj dafa am moo tax ñuy wax ne damaa yor jinne dañoo xamul luy jinne. mais yéen ñi nga xamante ne suñu borom may na leen ngeen di xam lu ñëwagul mais da ngeen di toog noonu rek di seetaan amul lu ngeen mën a def ngir xale yi. sarax dafa baax na ku ne génnee keesu suukar bekk ak juróom-ñaari kilo mburu ñu génneel ko xale yi ak juróom-ñaari sachet ndox kër gu ne na ko génne loolu day tax affaire yi oyof ci kàttanu yàlla ak mbaaxam wante président Diomaye bu ko déggul Sonko yow laa koy wax tey. nag yi génnee ji ko Gandiaye ak Fatick boo ko mënta génnee Gandiaye ak Fatick génnee ko Gandiaye ak fee nu mu tudd
ak dëkk ñoom kii Joomaay génnee leen fa nag ya ngeen tojati ko saraxe ko waxuma tey Joomaay dara yow lay wax président Sonko génneel sarax yi génnee leen sarax yi waaw génnee leen sarax yi yow Sonko génneel sarax yi te bul tontoo defal la ngay def dem bul tontu ku lay xaar pour supp la mbaa ñu fiiri la mbaa ñu soos la mbaa ñu roof la bul faale ñooñu bu leen toppatoo lay am dina am ci kattani yàlla nga xam ñëpp gis ko ñëpp la ñuy bale bi Joomaay yor dañ leen di balewaat ci kattani yàlla nga xam. tey lan nga ñu mën a defal ci seet bi loo ñu ci mën a defal ñu gis vraiment ni ngay seete. Ndiaye Diatta dama ciy seet. teel micro bi. Ndiaye Diatta dama ciy seet ba mu set wi ci si kattani yàlla nga xam di nuyu waa réew ma nag di nuyu samay fans samay doom samay xarit di leen di ñaanal yal na leen yàlla teg loxo yàlla bu ngeen gis lu ngeen di tiit waa réew ma muy Espagne Angleterre France fu ne ba Amérique maa ngi leen di nuyu bu baax a baax di nuyu waa sama kër bàjjan ñoom Pam Mbeng ñoom Souleymane maa ngi leen di nuyu samay doomu bàjjan lañ ñii samay doomu nijaay ma leen di nuyu bu baax a baax ne leen soxna Mbossa Jóoba toog borom nooree ne toog borom sëñ Falloo toog borom ñett koñ yee toog borom maam bi nga xam ne day wax ne roog duudi te duut mu ne ko roog débbi te deb miyoo refee kenn man may saltige bu jigéen bi nga xam ne comme xaan jaajaag may wax ne lii mooy am ci kattani yàlla nga xam te day am dama ko donn ci ndey donn ko ci baay donn ko ci maam ja jur baay muy waa Jolof kii mana du kenn te Sénégal dinañ xam ne yaayi Modou Lo toog dinañ xam ne borom jinne yee toog dinañ xam ne góoru jigéenu sama càmmeñ sama rakk ji Ndiaye Diatta Ndiaye du ma jaar sa tur Ndiaye Diatta Ndiaye nga xam ne sa xol rafet na yal na la yàlla may jàmm ak kay dawal vidéo yi sama doom jooju yal na ko yàlla teg loxo da ngeen maa sopp ma leen di wan ne Sénégal day neex ci kattani yàlla nga xam wante Sénégal bu Sonko Joomaay toog ba pare Sonko mooy toog ci kattani yàlla nga xam bindu leen loolu ngeen signé ko ci kattani yàlla nga xam loolu mooy premier set bi Joomaay bul tiit bul ragal sa liggéey day set ci kattani yàlla nga xam xale yu góor yi dañ ciy gis seen bopp mu def sakara gi def kan ñaar def lëndëm la mu xol nga def ji tay taranga ba de gudd fan nga def la yootu da nga koy jot Joomaay wante sa ñaari jabar yooyu day leen di gën a jubale si kattani yàlla nga xam wërsëg gi day gën a dugg si kattani yàlla nga xam mu def sakara gi def kan ñaar def lëndëm la mu xol nga def ji tay taranga ba def gudd fan nga mu def sakara gi def xel ñaar def lëndëm la mu xol nga def ji tay taranga ba de gudd fan nga Sonko foo ko fekk day frenk laayu janoog jumaa ji astafurlaay janoog dër bi toog si sa jaada bi di julli Sonko nit yàlla la nañu tey ci xale bi dama leen ne dañoo bind alxuraan ci wetu jëbi maa ko waxoon mu def sakara gi def xel ñaar def lëndëm la mu xol nga def ji tay taranga ba de gudd fan nga sa maam Ibrahima Fall dañoo bind si wetu jëbi nii si kanamu jëbi nii dañ cee bind alxuraan nañ ko seet bu baax maa ko waxte day am ci kattanu yàlla nga xam lii doono la sëtu sëñ Fallu la sëtu Ibrahima Fall la mu def sakara gi def xel ñaar def lëndëm la mu xol nga def ji tay taranga ba de gudd fan nga lu ñu ngeen bindalu basmala fanweeru basmala ak benn ngeen ëw ko def ko seen oto yi da ngeen di daw ak jàmm di wàcc ak jàmm leen ngeer def ko seen oto yi mu def da ngeen di ne yàlla ti yonent ti ma ti da ngeen koy bindalu def ko seen caabi oto yi dootu leen def soog si kattane yàlla nga xam kii mana mu def sakara gi def xel ñaar def la mu xol nga def jotaay tranga ba de gudd fan nga suuf si sama maam dañ si la feeñee woon ci kattane yàlla nga xam ba ko tubaab ya di mbugal ñun xamuñu petaaw sët yi ñoo jël petaaw di ko doon laal wante moo tax ma teg petaaw yi teg suuf si di teg ndox mi di teg kurus bi di teg butéel yi sëñ Fallou baa ngi nii borom ñetti koñ yaa ngi nii kooku la maamam nga xam ne Ibrahima Fall bu demoon ci tool yi day jël këll ga mu taw noor lay doon mu jox nit ñi ñu naan ca tool yi man maay sët bi kenn du sët yi man maay sët Ibrahima Fall mana lan ngay tàggatoo. jàmm ak salaam Ndiaye Diatta Ndiaye yal na la yàlla may jàmm Ndiaye balay heure bi déwén yal naa wàccee jabar ci kattani yàlla ak mbaxam dafa samay mbokk loo xam ne ñëpp a koy coow ñu filmer ko ci kattani yàlla ak mbaxam Ndiaye Diatta Ndiaye loolu laa lay ñaanal di ko ñaanal Sénégal Diomaye yal na yeggaleeg jàmm bu yeggaleeg jàmm Sonko toog ci kattani yàlla ak mbaxam kuy gis loolu ngay gis kuy yàq sa xaalis di wut ne dangay kii pour xeex Sonko bu yeboo nga jël sa xaalis lekki du ñu gañe bàkk sëñ Fallou kenn du ci gañe maa ko wax